soppe yonent bi mi ngoog bàyyi Fatima la jagleel way wi waaji suma turandoo nàmpal géeru géer ñi ki tax gaañ riir wuti Makka ak Medine borom barrière wóor ba ca Medine ay nelaw li nga ko way rëy na lool sax lool sax lool nabiyee yëpp a ngi kontaan macha allah mais vidéo bi góor a moo jiitu génn àdduna Papa Thione son bi moo jiitu son bi jiitu parce que man li ma jaaxal mooy seen appel téléphonique bi nga xam ni waaw moo ubbi vidéo bi waaw loolu moo jaaxal ñëpp Amine soxna Alimatu waaw ndax way bi ma koy génnee jamonoy Kazu Rajab laa ko génne d'accord Kazu Rajab ak koor gi 1 mois la maanaam damay wax ni son bi baatin moo ci dugg borom way wi moo feeñal moo gën a feeñalaat boppam moo jaay way wi waaw alalam noonu la koy def wallaay ba noppi way bi ma ko wayee way naa ko ba noppi nit ñi di ko dégg Cheikh Sarr mi dëgg la teg na ko lu tolloog 3 semaines ma dal koo clip 3 semaines Cheikh Sarr jël na way wi di ko déglu guddeeg bëccëg suba ak ngoon te boobu amul vidéo te boobu defaguma vidéo bi bi ma demee Kazu Rajab nag ba mu am 2 fan ci la Papa Thione làqu mais avant muy làqu ndeysaan yal na yàlla yokki leeram daf maa woo téléphone sama nijaay Sale Bigué moo ko yénnee son bi avant boobu Oustaz Mohamed Mbaye mi nekk Sen TV jël na son bi ba yónnee ko jaaga yónnee ko sama yaay Fatou Kiné jaaga ñu ko yónnee jaaga da doon jooy ne ko Oustaz Mohamed kan moo way lii mu ne ko ku ñuy wax góoru jum moo ko way vocal boobu dégg naa ko mu daane ko sama xol bi de fi ma toog mënuma fay jóg ndax yonent bi daane ma lii ma xaaral maa ngi koy envoyé léegi soxna ay dara toogaat na ma 2 semaines après nag ci la ko sama yaay Sall Bigué envoyé Papa Thione bi mu ko envoyé da ko ni kii kan la mu ne ko kii sama jarbaat la mu ne ko kii day jox ma numéro Papa Thione mi ngi ma woo vers 2 heures du matin kookan la góoru ji ma ne ko waaw mënu ma bàyyi ba suba ma woo la man la Papa Thione xam naa ne yaa ngi nelaw ma insisté woowaat ko ci yaram ak tegginam mu ne suba rek ndeysaan nangu maa jëlaat ndeysaan lu doy war lu yéeme ndeysaan ma tëdd ba suba ma it woowaatuma ko comme kilifa la soññu ma ko woowaatuma ko après moom bi ma woowee nag ne ma man li ma lay njëkk a wax mooy yal na la yàlla wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko amin waay mënu ma way wii ni nga koy woyee yonent bi su ma xamoon nii lay mel du ma ko woy safoor bi yonent bi laa koy way ndeysaan daane ma waaye sama yéene nga ma mottalil dëgg la ndax ma dama bëgg yonent bi ndeysaan moom Papa Thione mais réflexe enregistrement appel bi waaw moom la moom bi ma ko nee nag comme jot naa sa ndigal parce que daf ma ni dama ko bëgg a jël defal ko générique waaw buy daw ci Balago TV waaw daane ma xam nga moom woy maa ko moom ma ne ko waaw yaa ko moom kay mënu ma boo ko yàqoon dama naa la bu mu génn dëgg la am na fulla boobu waaw ma ne ko loolu ma ne ko loolu kay xam naa ko bu baax a baax ma ne ko dama ko bëgg def vidéo te bu ma sañoon nag da nga bokk ci vidéo bi da nga ci bokk mu ne ma waaye loolu moom da nga ma koy jéggal waaw waaye nag dinaa la may sama bopp dinaa ci wax ba ñëpp xam ni maa la jox ndigal loolu indi appel macha allah parce que man loolu ma seex na mais nag aliment tey nag maa tooñ ndax tey laa ko mës a leeral daa nekkoon kumpa loolu dafa jaaxal sénégalais yu bëri moo nekkoon ci kumpa ñëpp nag ñëpp wallaahi maa ngi koy door a leeral seen TV fii macha allah barki yonent bi exclusivité baa nga fii laa ko leerale léeg-léeg nga jël wayu ndaanaan wayaat ko ndaanaan bu ko déglu de cay mer dëgg la waaw waaye léeg-léeg nga jël wayu ndaanaan defar ko ba wayu ku ko dégg bëgg dëgg la démb rek maa ngi koy wax Alima ci wayu bi Titi jël dëgg la way ko dëgg la parce que léeg-léeg di jël wayu jàmbur dafa am danger bu ci nekk dëgg la donc danger bi ci nekk da nga koy di ko éviter day gën ndax wayu ndaanaan yombut rawatina nag nga jël air chauffeur bi ba pare way ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ñëpp lay neex loolu ñëpp lay neex ndeysaan mais góor a laataa góor a di dugg ci way ci la loolu def danaan war di jaay ay parfum wala di jaay cuuraay wala mécanicien la woon wala menuisier la woon wala maçon Seex il faut ma leen di laaj waaw loolu lu am solo nga laaj il faut ma leen koy laaj Seex lu am solo nga laaj wala tailleur nga woon mais nag jëmmi tailleur nga yore waaw def naa ko nag waaye ñun suñu kër suñu famille Seex ñun suñu kër ñëpp dañuy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama maam ñun ay faramaarin lan dañ toon ni Njoba moo jur Seex Sekk mu jur Coon may sa tend mu jur Xaar Sekk mu jur sama yaay
man ak coon noonu lañ demee. ndeysaan. sama maam Abdou Mbaye da doon wax naan doom juma am bu nata jàng xasaay tagg yonent bi yàlla bu mu dund. moom sama maam. loolu doon wax sama yaay bi mu ganee àdduna ba am juróom benn weer. sama maam te moo xam ne kër bokki du ñàkk coow. waaw ñun suñu kër ñëpp ay tagg yonent bi kii taxaw ni sama nijaay la mook sama yaay bokk ndey ak baay. sama nijaay la ñëpp ay jàng. sama maam bi sama yaay ganee àdduna da ko yóbbu ci sëñ Fallu ne ko Mbàkke ma dama bëgg nga ñaanal ma sama doom ji ne ndax man doom ju ma am day faatu. ndaxte moom fàtte woon na ni waxoon na ni yàlla maa ngi lay ñaan doom ju ma nar a am bu nata jàng xasaar yàlla bu mu dund. xam nga yooyu ñaan yooyu tam dafa garaaw quoi. sama am tam ñaan na ñaan bu garaaw de. loolu lay wax ni ñaan dañ koy dulee. noonu la ñaanoon de. bi sama yaay dundee sëñ Fall du ñàkk coow. sëñ Fallu ne ko dénk ma ko. su duggee géwél gu judd ci ngéwél nag. waaw déedéet du ngéwél ne ci yow. waaw faw nga tan sa mbax. dëgg la di. tan sa mbax mbaaga naa la gay naa ko. waaw mënu ñàkk de. mbaa nga di tan sa mbax war a mbaccax de tawraax gi. sama nijaay Saali bii damay dégg mu wax bu am solo. damay dégg mu naan doomu géwél bu juddee muuma tas na yaakaaru baayam. bu juddoo doomu géwél bu juddoo muuma daa tas yaakaaru baayam. parce que ci wax lay liggéey. mu ngoog wallaay. waaw loolu la demee sama yaay bi ko sama maam yóbbu sëñ Fallu sëñ Fall ne ko dénk ma ko. moom lu mu jur. ñun suñu kër ñëpp ay jàng. loolu moo waral dañuy dem a ba sax boo ñëwee suñu kër sax boo mënul jàng sax boo fa yàggee sax da ngay mën a jàng. jàng gën a wóor kat balaa ngaa wëy ji. waaw mi ngoog comme maam ñaanoon. comme mooy ñaan bi. loola maam ñaan loola ñun suñu kër ñëpp ay jàng. moo waral ñun fa lañ tàmbalee suñu ngone waaye nag sama nijaay nag maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax te guddal fanam. yóbbu ma ne ma njàng mi baax na waaye ni day am métier. ni day am métier. yóbbu ma dem def tailleur waaye bi ma def tailleur nag daanaka su ma ñëwee ci place bi may liggéeyee damay fanaanee jàng ñëw waaye nelaw dong laa fay nekk. parce que da ngay fanaan ci ay jàng. damay fanaan ci ay jàng parce que suñu kër ñëpp buñ jàng jee ñun ñëpp dañuy dem ci awu ba mais buñ jógee ci awu ba nag da ngay liggéey léegi bu ma liggéey ne su ma ñëwee fi ñuy liggéey nelaw dong laa fay nekkee ba suñu patron nag ñëw suñu kër daana sama nijaay kii daal am na leneen lu muy def lu gën a lu mu gën a bëgg liggéey bii bàyyi ko ci loola bu ñëwee fi day nelaw rek. kon da yow tailleur kii rek nga ci man nas bu ak noot ci wut. ak kii xolli renfort. waaw léeg-léeg sax nas bi sax ma bëgg a nas bu sax du ma ko gis ndax ay nelaw. xolli renfort rek dem mercerie. waaw yónneen moom daan ma ko def lu bari ak yóbbu sur place. waaw ak yóbbu añ. ak yóbbu sur place ak di couvrir sa patron. ñaw bu ñaw yi tardé. ñaw bu jigéen la jël si. waaw ñu leen nii góor a demal ci sur place bi fu ci waaju toll nga ne ko non nee na paregul nga may ko. loolu moo def naa ko ba tey moom Cheikh yow mii. te fekk xoolal amul benn yére bu ma si dem sur place. machine bi sax demul sa ñaw ba sax di demul sur place. war fa gàll. walaay ndeysaan. noonu daal la ñuy dundee suñu famille. ba ñu commencé jàng ñu ay jàngkatu xasida yàlla boole noo ko sunu nijaay Serigne Cheikh Mbaye. mu yor nu ci kër ga yor na ñun ñëpp jàngal nu am jàng ba ñun ñëpp kenn ku ci nekk di commencé jàng waaye boobu nag ñoom njàng mi doon jàng mooy eeru Fallou Ndiaye mooy air bu metti boobu rek. man boobu mënuma ko woon. ndax booba xale laa damaa tuuti. aw ma doole gi aw ma kàttan. aw ma laf xam nga ni ma toll ak Cheikh. aw ma laf. sinon par la suite bu ko def ma jógee fa nag di ànd ak sëñ Xaadim Gueye. Xaadim Gueye benn. Xaadim Gueye aw naa ko 13 ans. Xaadim Gueye bi. 13 ans aw naa ko. macha allah di ànd ak moom. Xaadim Gueye nag école la de. Ndiol. waaw gis nga ni lem soo jamono mel. waaw. ni ndaanaan yi génne ci moom. waaw ay Xaadim Gueye bi génne. kooku ñu génne kooku ñu Xaadim Kebe fa la génne. wala man ak Xaadim Kebe. ak Bàcci ak Ousmane Diouf ñu fa bokkoon nekk. Mbacke Diop nekk foofu. sëñ Mbacke sama nijaay la doon àndal moom. kii nu mu tuddati. Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye la doon. waaw moom Cheikh. ma ne ko doon gis ci Cheikh Diop Mbaye. waaw mu aw mën a awuloo te mën a fi tasu nii. mu aw Cheikh Diop Mbaye. waaw mais bu soobee mu aw Pape Diouf. waxuma ko de. Mbacke de sañ nga lu ne. Cheikh yaa ko wax de. maa ko wax. Cheikh waaw yaa engagé loolu. yaa ko engagé dama gis Cheikh Diop Mbaye taxaw di way. waaw ma gis Mbacke Diop ne ci ginnaaw di awlul ta. Cheikh ba tey yaa ko wax de. bu subaa ma gis Pape Diouf woote Diofior. Alima bu ñëw taxaw ca Diofior. ma ne Mbacke sañ na lu ne. Alima luñ ko waxal moom lañ set la. Alima yaa ko wax Alima yéen daal yéen a wax. Mbacke luñ ko waxal moom la. Mbacke lañ set la mën na dagg côté bi mën na dagg côté bi. Mbacke Diop damaa jaaxal. noonu daal la demee Cheikh. ma dem awu ji Xaadim Gueye 13 ans yoo xamante ni si aw naa ko moom it muy nit ku baax maa ngi koy nuyu bu baax sama baay boobu. taxaw ma jàppale ma bëgg goo xam ni mën naa ne jégg na dayoo. man mii maa ko njëkk a wax papa. kan ci Xaadim Xaadim Gueye. man maa ko njëkk a wax papa.
doomam yëpp may seen taaw. donte mënumaa jur waaye li muy def bëgg naa ko te bëgg naa mel ni moom. même yaa ngi téye eram ba léegi nii. tey laa ko gën a mën. yëkkati ko. wasanal daani hunaka siro. داني هناك أسير وسند الداني هناك أسير أسير مع الأبرار غير أسير وسند الداني هناك أسير بخبل سليم هناك أسيرا مسيري مع الأغيار لله بالنبي وما لي لخير الله أعود مسيرا أسيرا مع الأبرار إلا أسيرا وسعد الرداء هناك يسير بي الجسب الذي لا دليل كريمي عليه ما أروم يسير أسير مع الأبرار إلا أسير وسلم الرداء هناك أسير خدني سوائد بقولي عبد الله وسعير أسير مع الأبرار أسير وسلم الرداء هناك أسير سمك أميري لدى سيري خديم الحوا والخديم يمير أسير مع الأبرار أسير وسلم الرداء هناك أسير مك خرور الورى خرى النصارى وسن سنون وسنون خرارا خرار الورى خرار نصارى نصارى هو الكنز والكبريت وسعد لله تلتفي نار خردا وسبور خرار الورى خرار نصارى بك نصارى كتاب كريم من كريم مكلم لعبد الكريم للخديم يمير خرار الورى خرار نصارى بك نصارى كتاب مجيد من مجيد لعبد المجيد للكفور يدير خرار الورى خرار نصارى بك نصارى وحسن السنون سنونا خرار مك حراما بي خرجانا من أم السورة صلاة تقيني سوء حيث أسير خرار الورى خرار نصارى بك نصارى سنونا خرار
Bamba te moo fi wolofu boo xam ni yaaram ya amuñu ko Bamba te moo fi wolof boo xam ne yaaram ma gisi ak ma Samba te moo fi wolofu boo xam ni yaaram ya amuñu ko Bamba te moo fi wolof boo xam ni yaaram Seex Amadu Bamba te moo fi wolofu boo xam ni yaaram ya Amadu Bamba te moo fi wolof boo xam ne yaaram ya amoon ko Makka su ngeen dégloo tey ji mala biire gaayu ba ñi naan ay wolofu baaxul tere yi day sewal ko baax tey ji mala biire fiire gaayu baax ñi naan ay wolofu baaxul ba Makka kurey bay damoo ni gum ndayam baayam nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xooti baax néegum ndayam baayam bu baate wala boo xam li yaaram ya amoon Sëñ Bamba ta moo fi wala fo boo xam li yaaram ya amoti ko wala boo xam li yaaram ya amoti ko Cheikh Ero Xaadim Gueye bi noonu laa ko mënee ah weer bi noonu laa ko air bi moom laa njëkk a jàng sama àdduna moom airam bi mu yar ma defal ma lépp maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax a baax ah waaw ndeysaan amiin yaa rabbi yoon ñu ngi gërëm bu baax a baax internet yi nga xam ni war fa kàlla boobu ba léegi ñu ngi wane seen cofeel ak seen bëggeel ci émission bi nga xam ne mooy daw jamono ji xam naa Oustaz Mohamed Mbaye Jamil li tax mu daw ñëw war fa kàlla xam naa bu doon ñaari góor bi ñu wekki pet mbaa yu ko gis waaw ndeysaan ci yére la mën a ñëwee waaye saa yoo déggee ne dee naa bu mu la naqari. foo déggee ni dee naa. bu mu la naqari bànneex xamal rek. bànneex waaw alaaji man lu neex rek laay wër. bànneex daa bëri façon bu tegu ci diine. Cheikh Sarr na leer bànneex daa bëri façon parce que des fois ngay bànneexu di bànneexu ci biir bànneex di bànneexu am ka cay bànneexu ngeen cay bànneexu bànneex jooju bu àggee ci yàlla doon lu naqari yàlla wallaay résumé naa ko nee naa la bànneex. waaye léeg-léeg ngay bànneexu di bànneexu ci biir bànneexu ak ka ngay bànneexool bànneex jay neex ci moom di neex ci ñi ngeen koy neex waaye bànneex bu eggee ci yàlla neex yàlla. ndeysaan yow ban bànneex nga bànneex bu jëm ci yàlla daal laay wax bànneex bu jëm ci diine sans arrêt. bu aju ci diine daal bu neex yàlla aju ci diine xam nga Seex gis nga yàlla nee na neexal leen seen baat yi ci alquran waaye sawtu daawuda mismaaru min masaamiril janna yonent yàlla daawuda dafa neexoon baat ba yowmal xiyaam bokk na ci ñi nga xamante ni balaa ñu dugg àjjana yàlla daf ñuy may diggante ñun ak moom cérémonie mu jàng alquran. Zabora taxoon Baay Daawuda làmmiñ waa mel ne lem dëgg la su daan jàng nit ñeeg jinne yéeg rab yi bokku gëm dëgg la xanaa yërmande tax loxo yeeg wax yi tàggaloo dëkkoon ak rasulullahi làmmiñ ya taqaloo tembaa xam nga moo tax alxuraan wàcci toggaloo te yaaram ya ak maamam yey xurey sindi càllaloo Zabora taxoon Baay Daawuda Zabora taxoon Baay Daawuda lamiñ wa mel ni lem su daan jàng nit ñeeg ji la yeeg rab yi bokku gëm. macha allah maa ngi nuyu sax sama waa ji Mamadou Yatta Saay
Cheikh xam nga Daawuda moom la yàlla joxoon Zabour Tawraat la yàlla joxoon Moussa Tawraatu Moussa Injiil ñu jox ko Aïssa Zabour ñu jox ko Daawuda mais gis nga Daawuda yawmal xiyaam bu jàngee alxuraan neexaayu baat nga alema nit ñi dinañu xam ñetti fan xam définitivement 3 jours yoo xam nit ñi dañuy xam ñu bari wax nañu ni Suuratu Rahmaan lay jàng balaa muy daaneel day yeewu gis ñëpp xam bu paree yàlla Mantulaay mi ngi leen di nuyu. non yow moom mbay pexe yow mbay pexe la yaa. ma sonn ci Mantulaay mbay pexe direct la naan allo. maa ngi koy gérer. ak Père la. yaa koy gérer. yaa ngi dégg Cheikh. waaw. beneen bi ci des bu ñu xamee ñetti fan. yàlla ni leen waaw yéen bu ngeen déggoon baatu yonent bi nu ngeen di def. sallallahu alayhi wa xam sallam. comme nit ñi dañoo dañ kumpa ñu ni yàlla waxal yonent bi nag ñamal ci baatam comme moo dàq. te ñun xam nañ ci bu Moussa. waaw 3 jours. mais gis nga bu yonent bi di jàng sóoratul yaasin. waaw balaa muy xaajal nit ñi dañuy xam lu tolloog ak ca yàlla. ngir baat bu neex. ndeysaan. kon yow man xiyaam nar naa yàgg de. ma ne ko baat bu neex rek. 1 an 3 jours. baat bu neex trop. Moussa 3 jours ñu xam ci Moustapha ñetti at xaw ma ñu xam ci Moustapha at. dina yóbbu at dina yóbbu la sa baat. yow man xiyaam dana yàgg. mais xam nga yàlla lu muy jàng. di ñaan tuub ta bari. yàlla ni leen maam ñi jëm àjjana laa wax de yàlla ni leen xaar leen ma barkeelu nag ngeen dégg sama voix man yàlla. sama voix personnellement. yàlla ci boppam. yàlla ci boppam. moom xanaa dañuy gër xam à mort. alima junni at la ñuy xam. comme dee nañ bu yàgg. dañuy seey mënuma ba wax à vie. toq man nuyu xam nga yàlla lu muy jàng. sóoratul Ixlaas. allah. Ixlaas. xul wala waxat gis nga ni mu mel. waaw moom mooy carte d'identité bu yàlla. ndax ngañ mi moom a tere carte d'identité ni ma kenn du ko wax. kon du bu guddoon. carte d'identité. carte d'identité yàlla mooy xul wala waxat. seex nga ni. alxaaji góor waaw. ma ne ko mu ne xul wala at lay sóoratu xul wala at lay lay. waaw lay jàng yàlla. waaw gis nga neexaay. ma ne ko neexaayu kaddu yàlla. waaw. moo tax mu xëy na moo tax mu taamu. bu gàtt gàttaay ba. mais nga xam ne bu commencé ci aale yi jëm suuf. waaw. xoolal ne Ixlaas gàttee ci zahir. waaw ay ma bu ko jàngee. neexaayu baatu yàlla dina tax nit ñi seyaat ba doonaat ay man yu. junni at ca yàlla. ndax neexaayu baat nit ñi dañuy seyaat ba nekkaat man yu ndax baat bu neex. seex koo gis seex lu neex mënut a ànd ak toog benn place lu neex foog mu ànd ak jaay. yàlla ko neex la yàlla ko te yàlla ko wax tey suba li yàlla ku neex la. yàlla ko neex la. seex yàlla. li waa ji ne woon yàlla daal yàlla na ko yàlla fay. waaw moom daal mooy yàlla. yàlla. yow mbaax bu nit wax nga xalaat. kan. su suba ne yàlla na ko yàlla fay. mu xalaat te jëlal mbaax. bu ko gën a kawe. neexaayu baatu yàlla. ba ma ne nga ne. ñaan bi dama leen di bàyyi. di ëpp ma dem sama yoon bopp. déedéet say waay lan de say waay lan. non du ma arrangé. def ko xool. ah Cheikh yow Oustaz Mohamed. dama bëgg a jaayanteeg sama jëmm. bàyyi leen. def ko. yow ñun nga bëgg. jël sama yoon. mais faaw ma jël ko yow ñun nga bëgg. sama yoon bopp. est-ce que xam nga ni baat bu naqari ak daal luy xat ñooyam dañuy metti bopp. dëgg la. daal luy xat baat bu naqari. ak daal luy xat ñooyam dañuy metti bopp. balaa ngay xam daal luy xat dëggantaan jigéen sol koket jóge xew. yaa ngi tooñ. ngay xam ne daal luy xat a metti. dëgg la bu romb bitig buy jaayee carax da koy jënd. dëgg la. non yow kay ne jantal mel bu sol daal luy xat. bu dem bi day rafet mais dikk bi moom. tànk yaay fut. day coos buy ñëw. man buy ñëw day coos. man mos naa dem ci ay baal yoo xam ne baal boo xam ne daal sama daal yi moo doon sol dama ko fóot mu yéex a wow ma dem sama benn jigéen mu alma ay daal yi ñuy wax palajum. palajum. mu abal ma daal palajum bi xam palajum day xam nga palajum mook palajum matière bi ñu ko defee dafa mel ne. kanam bi dafa dëgër. dafa mel ne comme ça mooy saako ceeb yooyu di siyaam saako siyaam yooyu di noyyee ka façon boobu lañ ko defee. waaw ma sol daal lii nag ñëw ci soirée bi. première morceau xam man lañ tegoon. waaw. mbar géej bu Youssou Ndour mu gudd lool. ma def ci lu ma neex. nekk daal yi loolu lay xaar damaa pare daal di sama tànk yi commencé di gonfler ndeke. tànk yi mel tànk yooyu sekk. et puis njoon ndeke boo génnee simi ko ba ngelaw li ëff nga solaat ko foofu ngay gën a dee. xoolal moom mel ne yaboy bu ñu sóob ci yaboy bu ñu. Cheikh wuy daaj waay Cheikh bàyyi may ton nag. ma mel ne yaboy bu ñu sóob ci kii ci gënu nokkos di ko riic. mbaa du xet nga jilli. non du xet de métti. métti. ça veut dire que maanaam sama tànk lañ mel ni kuy bulet. bi ma simee daal yi ba duggaat noonu xam boo simee bu ko ngelaw lu ëffee tànk bi day sedd. mais boo ko solaatee deuxième tàngoor mooy deuxième souffle bi. da ngay mel ne maanaam yabooy bu ñu jël dugal ci gën di ko riij. saa ñu mel ku may kii. ñu mel ne ku may bulet. léegi nag soirée bi ku ma xëcc ma bañ. xam man maa naan xëccaate. maanaam xëcc pour fecc ak man damay bañ.
ndax bu taxaw bi arrangé mënatuma ko. yow maanaam yow jeexal nga soirée bi bu yàgg yow. yow soirée bi jeex na ci yow. non Ndiol pare naa soirée bi man. yàlla bu mu nekk sax mu bañ a nekk comme ça ay karo xam nga karo mën naa lis mu oyof mais bu nekkee loo xamante ne raax rek la. waaw ay bën ak yu toj yooyu. far tombé ñu teg nag kii projecto. mais oustaz yow daa mel ni daa nga dem soirée tax na. musuma xaadim sama àdduna. mais comme Cheikh sama xarit la sama bakkan bi laa ko may nettal. waaye oustaz nag jaaxal nañ. wax dëgg yàlla nag moo tax léegi xale yi tey nanuy vidéo di ko bàyyi ci boîte mail yi. waaw oustaz boo wax mu ne mosuma dugg. moo ma jaaxal naan la xaw ma boîte nu mu mel. damaa juddu të sama taawu bàyyi teelu ma koo ñeme. oustaz boo wax mu ne la mosuma dugg soirée. ak soirée ni mu neexee. man mii di réer biir Dakar man Dakar gii rek. oustaz yooyu du ci dara. ñetti kër laa ñetti place. yooyu du dara. seen TV laa xam. oustaz nit a ngi fii. yow may dem sa kër du ma réer. waaw d'accord ñaata yoon. non yooyu bu leen ci dugg bu leen dugg ci miinu ma Dakar. Dakar li koy neexal nekkul ci miin Dakar. ñi koy neexal dugal gi dem la. ñi koy neexal. Cheikh déet ñi koy neexal lan déet Alima na leer ñi koy neexal lan. Alima. day gis xale bu jigéen boo xam ne yàlla xam ne musul dugg soirée. waaw waaye biir néegam lay soirée. dëgg la. saa bu ñu xëyee di ko selal demul dikkut waaye ñàkk dem bi ak ñàkk dëkk gi. li koy jëf ci biir néegam. téléphone yu bees yow wuy ma. li xew jaaxal na ma yàlla sagal na suturaal rek. amiin waay. la waa joxoon borom xam-xam yaa ngi ciy werante. mu ne lan. leeragul ba tey. maa ne ko ne ci borom xam-xam yu werante. leeragul ba tey la waxoon mais nag. wala moo leeragul. moo tax baat boobu dafa ñaaw sama xel. ndox du bàyyi yoonam. saa yu ma ko déggee sama fi dërëf lay def. ak nit du bàyyi jikkoo. ñu fàttali kii sponsor yi. loolu daw na sama yaram bi. mu ngoog ñu fàttali sponsor yi. ayca ñu ngi ànd nag boisson king boisson bi nga xamee ni mooy buuru boisson yi boisson la boo xamante ne am na 8 parfum kenn ku nekk yaay xool bi la neex nga jël ko muy sa yëf boo nammee boisson bu neex mbaa nga nam rafraîchir mbaa féexal sa xol boo demee di jëndal boisson king am na ci boutique yi am na ci grande surface yi foo ci mënti dem di nga am boisson king mooy buuru boisson yi bul fàtte juróom-ñetti parfum la am. waay Samba mi ngi noonu acca noonu ñu ànd ak Cerelac bi nga xam ni yéen a ngi koy gis ni mu nekk Cerelac boo xam ni tubaar fa kal la gën na baax na riche na te it nag xam ngeen ne neex na. dëgg la rawatina nag ci xale yi nga xam ne dañoo am lu tolloog 6 mois. ñoom ci la ñuy mën a commencé jël li nga xam ne moom moo di Cerelac bi Cerelac bi nag njoon li may conseil rek moom mooy waajur yi nañ koy jëlal seen i doom. nañ koy jëlal seen i doom ndax Cerelac la boo xam ni tubaar fa kal dana yokk xale bi. kattan dina ko yokku wér-gu-yaram ndax am na ay vitamines am na vitamine A am na vitamine C am na calcium am na oméga 3 donc mën ngeen ko jënd ci marché yi grande surface yi boutique yi waaye li nga xam ne moom moo di Cerelac bi am na suñuy ndaw yu koy wër di jaay ci dëkk bi donc bu ngeen ci jëndee ñaar ñu may leen benn njoon nag damay gërëm bu baax a baax su ma benn xarit bu ñu wax El Hadji Faye borom Melo Pay bi ba léegi damay sol ay koppati gars yi naan ma koppati yi dëgg la mais la plupart koppati yu bëri yoo xam ne dama koy sol mu rafet loolu waa Melo Pay bi ñoo ma koy jaay muy El Hadji Faye di suma xarit numéro téléphone am 78 la 018 17 71 78 018 17 71 mooy El Hadji Faye Melo Pay bi mi ngi noonu moom mooy jaay koppati yi toir fakal ñu ngi koy bëggee baax a baax di ko macha allah koppati bi rafet na waaw oustaz sunu paa Alxaaji Mbay moom femme benn sécurité Cheikh waaw démb la Alima ak Cheikh man maay seen waajur wax na dëgg de mooy suñu baay mooy suñu pare wallaay dëgg la non bul ñaan yàlla mu lay gunge mooy suñu baay bu lay gunge lu ne xaj na ci yow koo koy bàyyi Ablaye Matar Diop grand serigne de Dakar waaw sunu bàyyi femme benn sécurité daal bàyyi El Hadj moomu waaw moo tax ñu leen di tuddee non Cheikh ngërëm mënta ñàkk xam nga lu bon xaabaabal waaw xam nga doomu aadama bu nekk man ginnaaw tubaab mu ni nul n'est parfait nul n'est parfait oustaz temps yi tu es très fort non temps yi tu es très fort moo neex ma ne nul n'est parfait nul n'est parfait nul n'est parfait ma gàttal ko ndax lan oustaz fi mu toll nii da nga branché de. nul n'est parfait non temps yi moom dafa fort mais Alima oustaz moom fi mu toll nii da ngeen koo changé moom. non temps yi dafa dégg tubaab non temps yi moom da ngaa nekk keneen. je doute je doute jusqu'à ne plus douter du doute sa temps yi ay nga de sa kii bi mu bég na fam nee na jaa xam na ne lu fort nga wax jusqu'à ne plus douter du doute Oustaz daf may liiral yi quoi. philosophe la 3 4 liiral ma 4. bul dugg ci loolu pour votre enfant à partir de 6 moom nag mois loolu problème am la soutient la croyance et le développement sain des idiots. Iyo de la.
ah yow de. Soutenir la croissance et le développement sain des bébés. en iode. c'est idiot. ah iode oméga. waaw. 3 virgule vitamine B1. waaw. Aïda à réduire. déglu du Aïda de. Aïda. Cheikh lu du Aïda. Aïda la Aïda. déedéet du Aïda. xanaa lii ratal ma nag. Cheikh Ba jàmbur bi Cheikh tam nag. ay Cheikh lu ma koy lire lu dul Aïda. waaw waaw lii la léegi. ay di e. ay di e. la réduire. aide. ana aide. aide li aide la. xanaa anglais nga koy lire. non aide. aide. waaw. à réduire le risque d'anémie. tey lii ay ñun fu ñu jëm d'anémie avec le fer. waaw. ay aide. amee armoire. man ba nga waxee idiot laa pare ci liir. aide à réduire le risque d'anémie avec le fer. waaw. aide à améliorer le confort. ñool le confort. idiot. digestif. ah. digestif. le confort idiot. digestif. digestif des bébés. waaw. réductique. réductique. réduction. attention. ah lu tax ma koy eggali Seex ki ko bind lu ko eggali. ah waaw li ma xam loolu daa bokk ci maa. moo ma jaaxal eggali wu ko ma koy eggali. gars yi. damay laaj rek. alaaj moom mi ko bind eggali wu. moo ko war a eggali moom mi ko bind. waaw mi koy jël ma gën koo taayal foofu. dëgg. waaye nañ wax dëgg waaye alaaji. moom mi koy bind eggali ko bind réductif. mais nag ñoom suñu xarit bi. dafa am événement bu mag. te nee nit kenn du ko xeebal sëriñam. kenn du ko xeebal jàngorom. dëgg la. waaye tamit kenn du ko xeebal bésam. muy suba. 13 mai. dafay def anniversaire am. mais anniversaire bi da koo jël daal di koy delloo lépp Papa Thione Ballago Seck. ndeysaan. donc événement boobu Baye Gora foo ci toll. suba la de. waaw Baye Cheikh. fi mu toll nii day loolu may dégg ñu naan wuri wa dem na këng. te moom buy wax day mel ni Papa Thione ay wax. c'est loolu sànq loolu laa bëggoon a wax. buy wax day mel ni Papa Thione wax. xanaa amoon ni Cheikh mën naa ni moom mooy yàq sama kàddu. Papa Thione. waaw moo tax ma bi may xale laa ko. parce que da nga ko bëgg. waaw ndeysaan. moo tax ma def. waaw. keroog ndeysaan bi ñu gisante mën na ko sama laam yi mën na ma waaw man koy gis naa ko ci feeñ na ci. ñoom laa doon wax ñu dër ñaangoog ñoo mën a way. ñu dër ñaangoog ñoo mën a way. c'est vrai que Faramareen yi il faut war nañ leen laaj loolu lan fan xanaa c'est. waaw man loolu da ngeen amoon maam bu dër. Alaaji Sall bi sa nijaay mi ngi ñuy seetaan mi ngi lay ziyaare bu baax a baax. Gambeen bi waaw Gambeen bi. ku baax te bëgg ma lool. da ngeen amoon maam bu dër. loolu nag xam naa dinaa ko laaj sama nijaay ba dara ndax daal loolu moom loolu histoire ndax ay ma loolu moom loolu ñoom dañ ko war a laaj tamit. waaw parce que Kéba Seck yàqu na. waaw. Waaye Seck yàqu na. dëgg la. Thione. Assane Ndiaye. Assane Ndiaye. c'est vrai. ma penn moom balaa mën a wax nii lay def. ma fa wokk bopp bi. day wokk bopp bi arrangé jaaro yi mu tax. waaw bi jax la koy. ku leen jege ñu wàllu ko dër bi te ñoom kenn du leen wàll bar bi. yéen ku leen wàll ku leen dendal wàll. Oustaz dafa ndànk Oustaz bu wax loolu. ah yàlla ñu ko teg. waaye lu tax ngeen koy wàll seen xarit. xarit yàlla ñu ko wàll. mais li ma jaaxal ni li ma jaaxal nag sama waa ji de moom fi toll nii yàqu na moom lay mee. li ma jaaxal nag lu ñu dër bu ñu taxawee xale bi ñu war a incarner. dañuy wax normalement. non Cheikh ma ne ma ci sa ginnaaw. kii moo dër ba ci tës. man am naa sama benn jarbaat koo xam ne Habib maa ngi yaay ma bokk ndeeg ba Habib Diallo. Habib Diallo bu ngeen jàkkaarloo woon nii du wax waaye Habib daal takk na soxna ba ngénte na ba kii dem. ah moom léegi moom nu mu def ba wax. ma jaaxal man kay loolu laaj naa ko. Cheikh damaa woote bis boo xam ni. ndeysaan le 13 mai. incha allah muy suba incha allah damay sargal El Hadj Alsane Mbaye. tool fa kan. macha allah. moom laay sargal ci stade Amadou Barry. Géejawaay. bu Géejawaay waaw. yow fa nga taamu rëy na de stade Amadou Barry teg ci. waaw Cheikh damay dégg say wax ngay wax naan ragal lu jëm guy. dëgg la de. te maanaam anam bi ñu koy defee alima. danoo bëgg indi yëf ci beneen plateforme.
tey jii ñun suñu bàyyi bu njëkk nan doon jànge ak ñun ñu ñuy jànge bokkul. dafa am sama benn xarit boo xam ne ndeysaan dafa maa wax ne ma lu tax tey nga jóg bëgg def yu dem stade woote fa. ma ne ko ciment bi tabax stade tabax grand théâtre moo tabax jàkka jeeg jumaa yi benn ciment bi la waaye barab bu nekk boo ko liyee la nga fay def rek moo dagan maanaam moo la arrangé yow ña fa fay ngir football la ñuy def waaye ña fay ngir def fa tagg fa yonent bi loolu la ñu fay def te bu ñu amoon place bu gën a yaatu boobu dañ fay dem tagg fa yonent bi dëgg la ñu doon nag doomu Géejawaay ñu ne nan dem ci stade Amadou Barry ba te ki may sargal dafa doon ci man koo xamante ni sama nijaay la Alassane Mbaye gërë VIP mais turu Papa Thione bi ma ci dégg nag ci événement bi Papa Thione maanaam su ma wootee bis bu toll noonu ci àdduna te delloo ma ko ci njukkal daanaka damay wàcc sama yoon li tax may wàcc sama yoon mooy woy wi ma woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àdduna sépp xam ma ci eeram la moo ko moom ba ma ci àdduna sépp bëggee ndax way boobu ma way yonent bi kon jaadu na ma rendre ci hommage Papa Thione dëgg la barki démb rek ndeysaan doomam ju baax ji Wally Seck da nga sonn Wally Seck def na ci vidéo ndeysaan moom it vidéo boo xam ne zaral rek sunu askan wi yëpp a ngi koy rafetlu ndax ñoo bokk askan ba noppi muy sama doomi nijaay ndax Thione sama nijaay la kon sama ñaari deret laa boole di ci rendre hommage nag koo xam ne moom indi ci àdduna muy sama papa dafa génn àdduna bi màggal dese ñetti fan xëy na yàlla moo dogal sama mag sax bëggoon naa teew dugg ci émission bi sama taawu baay waaye ñi ma ciy rendre hommage dañ naa ñor lool ci njëkk mooy sama baay jànkatu xasida la woon di tagg yonent bi di nit ku baax di baay bu neex a tiitaroo di baay boo xam ni duñ toog fenn ba suñu xol naqari ca moom kon bu duñu woote bis bu toll noonu duñu ñaanal suñu baay suñu borom yeesal ci moom yërmande Papa Thione tamit fii ñu agsi tey ci tagg yonent bi nga xam ne wayam bii ñu jël ñu war ko cee rendre hommage ñu ngi ci woo jullit yëpp nag jullit yëpp ñu ngi leen ciy woo maa ngi lay wax léegi Alima boo te gisee ñu woote stade ba tey ji waykat yi kenn ku ci nekk yaa ngi am fooy woote maanaam di fa ut loo yóbbu sa kër te ñun tagg bi ñu tagg yonent bi mooy suñu métier mooy suñu métier ci lañ bëgg am kër te dara féetewul kaw li ngeen di def nag dara féetewul ko kaw te nit ñi dañuy fàtte ni ñun doona war a jóge ci ñu ñuy sarax juróomi dërëm ak ñaar dërëm ak téeméer yonent bi loo gis si àdduna yonent bi moo la gën a fort mu ëpp loolu tey jii boo demoon ca grand théâtre ba di ñay génn ca grand théâtre ba maanaam ña ci ëpp ay julli la ñu doon dëgg la te koo ci wax am na fu mbokk waaye bu Cheikh Sarr ne damaa woote stade Amadou Barry damay def ay ticket yoo xam ne barkeelu lay doon comme ñee dañuy woote entrée ñun barkeelu la ñuy wax ñu tagg yonent bi barkeelu bi ñeenti téeméer la VIP 5000 table 50 000. mën ngaa yomb sax. bilaay walaay Alima. macha allah. noonu laa ko defee. waaw barkeelu bi. 2000 francs la. VIP 5000 table 50 000. yonent bi jar na lépp loolu. waaw li tax ñu def ko nag mooy dañoo bëgg ñun ñu tagg yonent bi ñu xam ni lu nit di def li ñuy def moo la gën a fort li ngay def. moo tax ñu bëgg ko valoriser ngir suñu rakk yii ñëw comme suñu bàyyi dañuy liggéey ba agsi fii. ñu ne buñ defee ñoom li ñuy def daanaka defuñu dara ci njàng mi. te nit du changé jamono mooy changé. dëgg la jamono mooy changé. kon war nañoo sama benn xarit bu ma tooñ te yàpp ma lool léeg-léeg mu wax ma ne ma yéen lu tax ngay def njàng mi ñuy fayeeku nga def entrée. ma ne ko waaw ma ne ko bu jàng fayeeku amee kay jàng dagg ticket war na am. dëgg la de. ah bu jàng fayee ko amee. Alima ñëw day ñëw sama kër góor dama bëgg nga jàngal ma ñu waxaale man ak yow ba juboo nga fay ma jàngala bu ñu jubalu nga dem seeti keneen. mais kon kay bu may jàngalo bu ma nee dagg ticket war ngaa ñëw dagg ticket. war naa mën a ne. waaw foofu nag ci plateforme yooyu lañ dugg. ngir bëgg a yokk suñu liggéey. te en même temps Cheikh. gis na ñi may àndal nii. damay ñaan yàlla kenn ku ci nekk di gaare sa oto di aw si. nañ ñu yóbbuwaat bu ñu yóbbuwaatee léegi ñu gaare oto de. nañ ñu yóbbuwaat. feneen. waaw yóbbuwaat na. bi taasantu an jinnil waal basare wa an jamihil ba la ya dara wal fitaniya muhammadu rasulullah waaw bala ya dara wal waaw
بيتا أسنت عن جل وعن بصر وعن جميع لا يا دار والفتن عن جل وعن بصر وعن جميع البلايا واو بيتا أسنت عن نفسي وعن كسل وكل سار ودر ليس يوسدني عن جن وعن بصر وعن جميع الملايا واو جعلت يوم رسل أنا وقدان عن اللي داواسا يأتي للتوسع وسليا عن جل وعن بصر وعن جميع البلايا واو جعلت يوم صلى وقدان عن اللي داواسا يأتي للتوسع وسليا سيدنا محمد إمام البرايا خير الأنبياء وسني بيجي أرومو جميع الخير من ملكي فهو الوسيلة في سر وفي علنية وصف سيدنا محمد خير الأنبياء محمد واو بيجي أرومو جميع الخير من ملك فهو الوسيلة في سر وفي علنية جميع الخيرات فهو الوسيلة في سر وفي علنية سيدنا محمد أما خير الوسيلة في سر وفي علنية شيخ أحمد بامبا يا مدعي وسيلة فهو الوسيلة في سر وفي علنية أحمد بامبا يا مدعي وسيلة فهو الوسيلة سر في علنية سيلة في مصابة أساقديمك يا خير الكرام يا باب الكرامات ورضوان والمنان أساقديمك يا خير الكرام ويا ورضوان برمتوبا أن أرسائل أول فدا لو بيسل السيء الخالق يكون خير الكرام ويا بالكرم ورضوان والمنان سيال ولا لواسا بما لسكون خالقة تبخل بي الله ملا أسلمني ولا لواسا بما كسب سريسال لقيتك بي الله ملا برمتوبا ولا لواسا بما لسكون خالقة تبخل بي الله ملا أسلمني ولا لواسا بما لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا لواس بما لسكون قلقة كتب قلبي الله ما لا أسلمني ولا لواس بما بيسر برابا قلبي الله ما لا أسلمني سنفال ونغري ومي خربا أتخنلي قديتا domi Bamba ya baax noo ngi lay siyaare war nga réew mi xar baax
ku bëgg Serigne Fallou loxo ya ca kaw wa baax Sëñ Fallou Sidi Fallou Mbàkke setu ci Balla Mbàkke teralaan nga Mbàkke noo ngi lay siyaare Sidi Fallou Mbàkke setu ci Balla Mbàkke teralaan nga Mbàkke waaw siyaare waaye jërëjëf ma ne ko jërëjëf Alaaji Gora Dioum wallaay toor fa kàlla way yéen neex na ndeysaan te toor fa kàlla tegu na ci temps jërëjëf Alaaji Cheikh ñu fàttaliwaat auditeur u Zik FM parce que fi mu toll nii auditeur u Zik FM jël nañ ñu en marche ndeysaan Zik Feeling en live bi tey Alaaji Gora Dioum la ñu dalal nga xam ne tàggkatu nabi la ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit téléspectateur u Sen TV ñu ngi nuyu tamit internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy wétalikoo ci page officielle bu Sen TV Alaaji Gora kon date bi daal incha allah suba la suba waaw nga taamu ci stade nag waaw Cheikh mais bii mooy premier événement boo organisé. troisième événement je veux dire. dem naa Sorano ok 2018 Sorano laa demoon doon sargal sëñ Xaadim Gueye waaw. moom laa njëkk a sargal 2019 ma ñëw Esplanade sargal Alaaji Cheikh Diop Mbaye ndax kenn kii sama baay la moo ma jàngal am jàng kenn ki sama yaay la mook sama yaay bokk ndey ak baay Cheikh Diop Mbaye Cheikh Diop Mbaye. waaw moom laa doon sargal tey nag ma bëgg a sargalaat sama beneen nijaay muy Alaaji Alsaan macha allah. Alaaji Alsaan di nit ku baax koo xam ni sunu askan wi nu bokk ba dëgg yàlla ñëpp a koy ñaanal dafa sagal askan wi. sagal na sunu askan wi mbooleem kum ci war a dimbali rek dimbali na la kum ci war a dimbali kenn merew ko. dimbali na la dëgg la. réew mi ku mbokkulul sax mi ngi lay dimbali waxuma laa ñi mbokkal Alsaan Bay dafa baax te maa ko fekk Fass Mbao Cheikh. Fass Mbao. Alsaan makkaan boobu bokk na ci defe naa yi mu njëkk a am. dama ñëw fekk guddi. dëgg la njabootam tëdd ba am ñu tëdd ci buntu bi daanaka ci entrée kër gi rek. dëgg la Alassane Mbaye dëgg la barka Alaaji Maalik dëgg la ma maa ko fekkee. waaw ma ñëw mënu ma gis nga mbokk gi fu nekk la nit di jóge di ñëw. mënu ma lii kër ngewel nii lay mel. bilaay dëgg la ñun nii la ñu mel. parce que noonu la ñëw mel dañ fee war a xaj. noonu la mel bu nekkee benn espace bu ndaw bu ñuy bokk ak ñëpp sax. dañ koy bokk ak ñëpp. noonu la mel Alaaji Alassane Mbaye waaw te ma dolli que ni bu déggee ni diw ak diw xuloo nañu balaay tëdd ci lal ñoon dañuy jub du am jàmm. ndeysaan bu déggee subhanallah bu déggee tey Gora Dioum mii xuloo na ak Oustaz Mamadou Mbaye wallaay bu ñu bàyyee ba fajar ba gee jot ba ñu julli si safa witar ba nuppi wallaay mu sol dàllam dëgg la ndeysaan dem ci Oustaz Mamadou Mbaye waxul lu rafet. ndeysaan di koy man de damaa dégg démb li la Gora Dioum seedeel bilaay ndeysaan Gora Dioum nee na nangam ak nangam ak nangam bilaay fonk na la de ku baax la te yiw te 2019 sax bi man avant ma koy sargal jubóo la leen ngeen nekk benn wallaay Alaaji Alassane Mbaye ku baax ku baax la alimatu gis nga 2018 bi ma ko tuddee bi ma ko tuddee Sorano daaw dafa ñëw ba sama kër may ma kayitu kër yooyu lay def. kayitu kër la ma may yooyu lay def doom lu mu xewle damay wax ne Alsaan Alsaan mi moo nu jox bi Makka. wallaay dëgg la jox ñu kër te nag xew wu mu am këram danaan woo leen ma Gora Dioum mu ñëw jàngal ma ko wallaay Alsaan. barki démb rek bi muy xewal rakkam ji man maa ko jàng keroog dañ maa arrêté ndax dañ ma ne boo bàyyil ndax mi ngi jooy ndax bëgg ma bëgg ndeysaan. kon nag li naan nag du ma bàyyi nag ba ma bokk ak man di sama deret keneen di ko sargal ma toog di xulli te war koo def dëgg la ah dat la wallaay moo tax ma def ko dat bi nga jàpp di datu Cheikh Sarr la waaw datu Adjaratou Alima Ndione Mbaye la waaw mi ngo loolu daal moom bëgg nit nag naa xewal ko lu ne bu mu des datam ba noppi Cheikh maa ngi nuyu bu baax sama yaay soxna Fatou Kiné Diaga yaay Waly soxna Fatou Kiné Diaga daf ma lay laaj waaw yaakaar naa ne bi nga génnee son boobu maa ngi ko yónnee ay 1h du matin bi ma waaj maa ngi koy wax fii léegi mais 5h du matin la ma message ndeysaan li ma yàq nga sama guddi gi yëpp Mouhamed ndeysaan dama déglu son bi di jooy wax naa ko fii léegi moom faw ma xam ko wallaay ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax barki démb woon na ma wax yéene yi kontaan ci lii ma defal borom këram bu baax bi woon ma ne maa ngi njaboot gi yëpp ñoo ko ànd waaw moom sama yaay Fatou Kiné Diaga maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te sax seex nag bis bi sax dama cee marraine soxna Momi Bougane waaw maa ko yóbbul enveloppe am waaw soxna Momi soxna Momi dama fan yi dox bi laa lay tere ñoo koy yóbbu rek. seex soxna Momi na ko teg sama loxo. waaw dem benn vidéo anniversaire 150 000 laa ko jaay. man de mbay ma waxee li ma ko jaayee. palaatu ceebu yàpp laa ko jaayee. palaatu ceebu yàpp yow kon palaatu ceebu yàpp di bàyyi 150 000. palaatu ceebu boobu dama xiifoon.
moom laa ko jaayee vidéo bi. vidéo anniversaire palaatu ceebu yàpp. Alaaji tolluwaay la rek. tolluwaay la de. man damaa xiifoon. man vidéo dafa ko wàññi de. man dama ko daa ci waay Alima. damaa xiifoon booba palaatu ceebu yàpp laa ko jaayee. te xoolal vidéo dama ko yónnee ko ba pare. ñi may xamal ni ma vidéo bi def ngeen ko pare des na cadeau bi parce que cadeau bi mën ngeen ko jaaree firi man ak ñoom seen dégguma boobu man vidéo bi xam sama vidéo jarbaat la dama ko wàññi 250 000 laa koy def mais bu dee moom 150 000 fay ko ñetti pàcc pour nga bañ ko yëg 17h la ma woo ne ma allo fu livreur bi toll ak gâteau bi ma ne ko damay nelaw may ma sama jàmm man maa xamul dara ci ñaar. yàlla nañ la ëpp. Fatima dañu yàlla nañ la ëpp. Fatima mu bugaan Gueye Alaaji Sall bi Gueye. waaw may jarbaat. càmmiñal Ndeye Fatou. maa ngi lay ziar baax a baax Ndiol. nijaayu góor ak Alima magi Cheikh Sarr ak Mouhamed Mbaye. dégg nga loolu. loolu la yàlla dogal. loolu la yàlla dogal. d'accord Mouhamed nee na nawleem nga ba tey. waaw sama nawle la moom sànq bi mu liiree. bi mu liiree na ko lenn Victor Hugo jóg na ak ay sëtëm. dëgg la. ñu ngi koy wër fu ñu ko fekk dinañ ko gaañ. loolu dëgg la. maa ngi lay nuyu bu baax ñu ngi lay fay. di Alima sa verre yi rafet na macha allah. waaw kon gis nga loolu nijaay. ndeysaan. non verre yi moom macha allah. gisoo temps yi ni ma ñàkkee simple ndax verre yi. non temps yi simple loo. baa way. non macha allah kontaan naa. merci tonton. mais maa ngi nuyu sama jarbaat boobu góor a jub. maa ngi lay fay bu baax. góor a day sama jarbaat. dëgg la. par doon mbokk mu neex a mbokkoo. doon xale nit doon yaru. ndax yaram moo tax man ma naw ko. dëgg la. góor a dafa ma ko sax jarbaat dama ko def sama morom. ndeysaan. ndax dama ko nawloo. dëgg la. ndeysaan Cheikh Sarr maa ngi lay nuyu. ndeysaan. lay fay. Cheikh xam nga ma naw góor a. dañu ne nit boo bokkee ak moom. ndey ak baay. te bokk leen ay valeur sa mbokk la mais du sa nawle. wallaahi dëgg la wallaahi dëgg la. nit bu ngeen bokkulee dara. te ngeen bokk ay valeur du sa mbokk mais sa nawle. dëgg la. dëgg la. parce que nawle da ngeen di nawloon. dëgg la. bokk ay bëgg-bëgg. bokk ay valeur bokk lu ngeen di bëgg ak lu ngeen di bañ. te góor a xale la mais damaa bokk ak moom lu jiitu. ndeysaan dëgg xam la. naa am na air boo xam sax dina ma ko woowee ba muy jaamu ngénte ni jaayam la. laa taskari dunya bi xulaayam fata am na nu mu ko waxee ba naan jaam bi lu ko manqué mooy mu bëgg tubé ak daal ak jabar. ndeysaan. loolu dugal na ko ci woowee ci laa ko nawee yàgg na. ndeysaan. bu doon xale bu ndaw. wallaay dëgg la de boobu 12 ans la am. waaye du def dara. te woowu ma na ko tàmbalee ci première édition. ba nëgë ni. dëgg la. lu muy def danaa ma nijaay day déplacé ñëw ba sama kër ni ma nijaay nangam laa bëgg a def. macha loolu allah. digal. ndeysaan. ba ni yàlla def li mu expliqué ci Papa Thione du ma ci ñëwaat noonu la mbir mi demee. dëgg la. ndeysaan. lu spontané la lu doy waar moo nekk diggante Papa Thione ak Ba. dëgg la dëgg la dëgg la. te dimanche mardi ba nu waroon a dem kër Thione. te mardi ci guddi. laa woo Thione laa envoyé Thione son bi. ndeysaan. comme dama ko wéy man ko góor ji mun ma jox ma numéro am. bilaay ndeysaan wax naa ko fi léegi. Thione laa fi ñu ma léegi sax li may def saa la mooy mardi bee di ñëw. bilaay mardi. góor a dëgg di ñëw. ñu waxtaan ci balaa ba fii. bilaay. pour son bi ma def ko générique. bilaay léegi la koy nettali. ndeysaan. waaw. mardi boobu dimanche la ci la Thione fekk gaay. dëgg la. allahu akbar. maanaam laata mardi bi di ñëw. 4 jours 4 jours 4 jours rek 4 jours. la Thione nelaw. dëgg la. 4 bu jours. nekkoon lu doy waar daal. waaye nag nit lu mu am rek yaram ak tegginam moo ko may góor nit ku yaroo ñu noonu. dëgg la. dëgg la. ñooñu mu àndal ñëpp samay mbokk la muy Aline Badara Mbaye moom Aline Badara Mbaye di rek Cheikh Diop Mbaye. Fallou Lay moomu. ñoom ñett ñooy ànd ñëpp. samay jarbaat lan dañoo war a ànd di ànd. dëgg la. ndax nit day ànd ak mbokkam. dëgg la. ak nit day ànd ak ku mu déggool. dëgg la. ndax xar bu daggee sax ci xaree la jëm. dëgg la. dëgg la de. dëgg la de. ñu koy ñaanal nag bis bi suba le 13. Cheikh. bu leen ko jot gi mayee. incha allah ñëpp ñëw jàpp. incha allahu taala dinañ ci teew de ñun ñëpp. bis la bisu Saar la déggee la bisu Cheikh Saar la bisu Alima la bisu képp. wallaay dëgg la rek wax. dëgg la. dëgg la. ñu ciy gërëm nag Fatou ki ne Diouf. woo na ma téléphone déggante nañu ma ak bopp. macha allah. yëf yi fi mu àgg ci moom sori na lool. dëgg la. ndeysaan dëgg la. léegi nag yàlla na yàlla mottali. amiin Allahumma amiin amiin ndeysaan. daal suba yàlla na ci yàlla suñu borom def ko ci. amiin amiin yaa rabbal alamin amiin yaa rabbi. kontaan na ci daal di nga ko dalal Cheikh Alima kontaan naa. ah ndax yéen
li ma leen waxoon rek yéen a ngi liggéey boo xam ne ci réew mi xamu leen sax. dëgg la de. xamu leen sax li mu toll. dëgg la de mais yàlla ñaan ko te mën a fay yàlla na leen yàlla. allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. sama air bi. xam nga bi may wax. góor nee na nga ñëw ci airam bi après. waaw sama air bi. jeena jox ko. xayaarul aalamiin mooy ki gën mbindeef yee. xayaarul aalamiin waaw mooy ki gën mbindeef ki gën mbindeef waaw mooy ki gën duma taye di la way la min nange yaay ki gën mbindeef ndeysaan bu leen ko réere yow yaay ki gën mbindeef lamin Muhammad Rasulullah Seydina Muhammad Abdallah Amina mooy yaayam Asim Abdal Manaf Xusey Kilaab Murata Kaabil File Muhammad Rasulullah kenn du yeneen Ahmadu neenaay bëggatuma doom bëggatuma alal lu ma am jox naa ko Seydina Muhammad mu ne dami wa awlaadin fidaawu la waay nen demi wa ahli wa awlaadin fidaawu la wa abdan xadiman la wa muskaana li sanada Seydina Muhammad ëpp ñëpp doole ëpp ñëpp njàmbaar du tooñ te boo tooñee mu jégal ngir boromam ana ñu bëgg Seydina Muhammad man de su ma yeewoo di la xalaate su may dox di la jeneer loolu wóor na may man de xam naa ne yow yaay Seydina Muhammad Muhammad Rasulullah wowe ne ko Hamidun Mahmudun Mustafa Sali wa Fadlilo waay boobu yoon leen Muhammad Rasulullah bu leen ko réere kooku mooy Muhammad Rasulullah man way na la yow yaay ki gën mbindeef bu leen ko réere yow yaay ki gën mbindeef Alima Alima Soy bu Mbaay ndeysaan maa ngi koy nuyu passage mook sama yaay ñu bokk ndey ak baay Alima way wi ki ko way yal na yàlla yokki leeram dut fekk moo ko way yal na Njaay Mbaro waaw moo way wi ma ne lii daal war naa ko jël way ko yonent bi dëgg yaay kat dafa dégg macha allah. damaa toog di seetaan benn combat ci télé bi nii ma dégg ma dégg mooy ko day mel na la xale yi TikTok fan yi ci Cheikh Salm ay dara xale yi dañ koy TikTok bay naan yee ay dara bi lay Alimatu wallaahi neex na lool. bi tax lu tax fu ma ko jàngee maanaam sama yaram daw bi ma ko woyee ak léegi daanaka mat na juróomi at juróom benni at
waaw sama xarit ba ñoo ko bokk man ak yow Talla Seck. Talla Seck. yal na yàlla yërëm ko. wallaay. jàngam ya. bu génnee àdduna ci laa xam mbay coono ñaw. foofu laa ko njëkk a jàng ci public. mooy jàng mi foofu laa ko njëkk a jàng. waaw maa ngi koy nuyu bu baax way wii ne man sama nijaay Saliou bi way la bëgg ci man. ndeysaan. Sorano Esplanade fu ma toog dara ma ni boo jàngoo sama air bi jàngoo. ba ci Saliou Khoule mi. Saliou Khoule mi ci kër gi. moom daanaka bi ma génnee xayaaru alami bi dafa ma ne way nga d'accord neex na. waaye man fii génnee goo xayaaru lan bi yaay waye la góoma. daa ju mag la. moom Saliou Khoule xam nga moom ndeysaan moom Saliou Khoule dafa bëgg du jaaykat yi. waaw dafa bëgg du jaaykat yi. fu mu ma gisee jàngloo ma ko. moom Saliou Khoule dafa min nabiyen yi. moo tax bis bi daal doon bis boo xam ne Cheikh. maa ngi ci woo jigéen ju baax. jigéen joo wooteel fi mu toll nii kay mën ngaa commencé. waaw maa ngi woo jigéen ju baax joo xamante ne si ku bëgg yonent bi. ak sa awkat yi ak seen toqi si kim yi awkat yi jaaxal lañu. maa ngi yow umu provocation. Mbaye Dieye Faye laa ko. mooy seen nijaay mooy Mbaye Dieye Faye. ko nijaay ji digg bi comme Mbaye Dieye Faye. barki Serigne Baba. Alimatu. yow xoolal ma awkat yi rek. maa ngi ci woo jigéen ju baax joo xamante ne si umu provocation. Oumy Ndiaye provocation. Umu Ndiaye provocation. Alioune Badara Ndiaye. maa ngi koy woo Almadi Ndion. maa ngi koy woo ci bis bi di jigéen joo xam ne taxawaayam ci lislaam ak ñi tagg yonente bi maanaam jigéen ji jëf la te bëggul kenn ko ko wax. wallaay dëgg la Ndiaye. waaw Aliou maa ngi koy woo ci bis bi bu baax. waaw ñaari fan ñett nga gis ko. mi nga ku yàlla baaxal la te ma Alima barki Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. man yonent bi laa bëgg. sallallahu alayhi wa sallam. gis nga way wi ma way yonent bi. am na leneen sax lu ma def. moo tax sama bëri fii te ni gisul dara lu dul yonent bi. sallallahu barki Xaadim Rasul. gisul dara lu dul yonent bi. maa ngi insisté bu baax nag ki soxna Momi. ci bis bi Momi Bougane. d'accord ndax way juróom laay rendre hommage. ci bis boobu. muy suba. del leeral suba jàmp na. bi laay suba wax nga dëgg de Seex. bis bi suba la. ca Géejawaay. xam nga boo bis boobu. waaw xam nga bis boobu soo koy wax. waaw mën naa nekk 15 jours 1 mois. waaw dëgg la de. waaye da nga naan suba. Seex sama bopp bee toj. Seex bis bi suba ci àjjuma ji 13 mai. Seex bis bi suba la jege na Seex bis bi suba la. kon kuy gaaw war naa gaaw ci waaw Seex. dana mel ne Doudou Ndiaye Mbengue ak événement am. Seex. daa toog ci rajo bi di woo nit ñi mel ni kuy dugg ci biir nit ñi Alima Ndione neen wax leen ko woo naa ko ma ne ko Doudou woo nga ko. Seex bis bi dama ci génne ay millions. ndeysaan. parce que dama jël baas laa jël fay ko ay millions ñu war moo ko defal ay table ndax dama bëgg bis bi gën a taaru ba nga xam ne ñiy tagg yonent bi am nañ fu ñu war a mën a ne. dëgg la. te kon bis bu toll noonu nag boo ko wootee ba noppi néew ci doole bëgg a jëm ca kanam faaw nga woo say bokk faaw nga woote. faaw nga woote. woo nga waaw Oumou Ndiaye provocation. woo nga Momi Bougane Gueye. Momi Gueye Bougane maa woo naa soxna Momi Kebe. ndax moom mi ngi ci Asabintaaram Diop. Kebe Mballo waaw. mi bokk ak man benn maam. dëgg la. waaw woo nga gar mi. maa koy ñëwal. woo naa ko ci bis bi woo bete bete. waaw. ba noppi nag maa ngi woo Lat Diop. Lat Diop. ndax moom. DG Lonase Lat Diop. waaw Lat Diop moom. Lat Diop. yaa koy ñëwal. gën Lat Diop waaw. mooy pare bis ndax moom. aw ma ñaari kàddu man problème mooy damay ñëwal Momi. waaw. ak yaayam. waaw. seen enveloppe sama loxo bii la war a jaar. waaw sama kër. Oustaz def nga sa émission waxtaan ak ma doon lii zig fi nga. xaar ma teg Amari Ngoone Aram Mbaay. ndax mu dem ndax nga jóg dem sa yoon. xaaral léegi ma yóbbale ci Aram Ngoone Aram Mbaay. ba noppi Cheikh waaw Oustaz. nga ne yow guddi gàlla. guddi yonent bi la. waaw. mbalax laa lay may mu toog. Géejaar. ba noppi Cheikh. waaw maa ngi ci woo sama nijaay ju baax. muy Abdoulaye Guissé. Lat Guissé kon Adjalo. kooku Lat Guissé Sidi Adjalo. Lat Guissé moom jàpp na ne baas maa fa war a taxaw. nit gënu ko. moom Abdoulaye barki démb la doon def anniversaire. Dubaay laa ko fekk. keroog ba ma gisee ak moom Dubaay laa ngi jënd lekk Dubaay ba ni may ñibbisee. moom Abdoulaye Guissé. fu nu ànd mu yaakaar ni moo war a fay. kon mi ngoog kon yow ñoom mos ngaa dem Dubaay.
yooyu yëpp sa yoon new ci man Dubaay sama alaaji laa àndal bu ma kenn indil problème man sama borom kër laa àndal Cheikh Sarr bal topp ni ba mu sës man Galle Mambay jooju bëri laa àndal Dubaay Galle Mambay laa àndal Dubaay bu ma kenn indil problème Cheikh bal sama jigéen bi laatit Adja loo la àndaloon Dubaay pour nga ca Dubaay bu baax balaa demoon Dubaay bu la demoon ci beneen bi nga xam ne ñoom Koumba Sall ñoo mais gis nga coowal Dubaay boobu boobu lañ waxaguma ci gis nga coowal Dubaay bi non mosuma dem Dubaay franchement te su ma demoon ne damay assumer mos naa dem Dubaay mais gis nga coowal Dubaay bi dafa bëri mbaa doon yàq sa xel dafa bëri ñu ci frustré wu il faut ñu xam loolu gis nga sénégalais xamal nañ leen peut-être mbaax gu nekk waaye xamal nañ leen lu nekk ba mu des nag wax dëgg yàlla di ŋaang sa gémmiñ gi ñu ci def ginnaaw kër man day wax dëgg yàlla nit gi nga sénégalais dignité moo garaaw sénégalais dafa diñ goo xam ni il faut ngeen xam dignité sénégalais fan la egg ba buñ waxalee sénégalais ak mbon waaw mën nga wax ni def na ko la def waaye sénégalais ak ni mu seexloo ni mu bëggee lu baax ni mu civilisé lu mu ñàkk ngor ak lu mu ñàkk diine ak lu mu ñàkk pas-pas du mës a nangu ñu koy doyadil ci ñàkk fayda yooyu sénégalais am nañ jom boobu beneen bi ci tege mooy il faut ñu xam ne Dubaay bilaay ndeysaan Dubaay ñii fay dem koo xamante ni si daal liggéey ba am xaalisam dem fa xool hôtel yu baax mu noppalu xool plage yu baax restaurant yu baax mu dem fa noppalu fa lekk fa naan fa reer fa ñibbisiwaat lekk fa naan fa wala góor goo xamante ni si bëgg na teral ndeyam ak baayam ak njabootam mu dem fa di fa daan dooleem am nay sénégalais yoo fa nekk yoo xam ne liggéey lañ def soxna Ndour boo fa jógee ñetteel ki fay dem mooy ki nga xam ne daa am projet bëgg ko dooleel ci liggéey mu dem Dubaï pour wuti ay partenaires dëgg la parce que coowal Dubaï gi ñu koy bëgg a yóbbu ci méthode boo xam ne da ngay dem ba sax yow da ngay am sa xaalis foo tàggoo Dubaï noppalu ji Dubaï di ci xalaat lu nekk donc il faut ngeen nit da ngay xam sa nit c'est vrai nit booy ànd ak moom da ngay xam sa nit da ngay xam sa nit sénégalais xam nañ ko jukko peut-être yor nañ jukko ju nekk ba mu des yéen jukko yu ñaaw yu bon wallaay lii laa d'accord sénégalais lii laa d'accord doon war kay yow sénégalais sax laa la wax nii pour maanaam ñandi xëtu doomam génn ba mu màcc ko rek problème la sénégalais bëggul lu bon nañ waxante non looloo fi nekk non Cheikh wax nga dëgg waay Cheikh sénégalais bëggul lu salte sénégalais moo diñ wax nga dëgg waay Cheikh dañoo diñ de ñun dañoo diñ trop civilisation suñu yëpp la bilaay dëgg la sénégalais dafa diñ goo xamante ni si waaw dëgg la ba boo koy may sax da koy jël ci ngor. bilaay walaay dëgg il faut ngeen xam loolu. walaay dëgg la ah mais Dubaay gi fi ñu ko bëgg a yóbbu nag. day dem ba après. da ngay frustré sax ñi nga xam ne wax fa dëgg yàlla. soo fa demee ci jom ak fula ak fayda rek la ñuy def. loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. li la wax benn xale journaliste bu ma ko laaj. mu ne ma bu vidéo yi génnee nag ma ne ko ba keroog ba jusqu'à preuve du contraire. doo ci gis Sénégalais doo ci gis Sénégalais. personnellement man gëwuma loolu. doo ci mës a gis Sénégalais. te vidéo yi génn gum yëpp. waaw te vidéo yi génn gum yëpp ñu yeew ci nit ceen. waaw di ko wammat muy dem. waaw wala di ko def naka sonal gisoo ci kenn koo xam ni Sénégalais te doo ko ci mës a gis nag. ay nobbu lan de ay garmi lan de. ñun dañoo diñ de. non ñun ñoo diñ. ay garmi lan yëgunu foofu de yëgunu foofu. il faut ñu bàyyi xel ci loolu. parce que loolu mi ngi frustré ñu bëree bëri. dëgg la damay ay borom jom rek a fa nekk. ay borom ngor wala ay Sénégalais yu am jom am fulla am fayda nangoo liggéey. bëri na ci oto yu rafet yooyu gis fii ñoom ñoo koy jënd di ko indi fii ñu koy jaayee. ñoo koy indi ko nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. boo demee ba gis leen da ngay am na jigéen ñu am jom ñu fa nekk. waaw Cheikh daal bis bi daal moom mi ngi noonu. di ci woo tamit Ndiouga Thiam mu baax mi. bala may say sañ sa nga xam ne moom sama nijaay la sama mag la sama xarit la. Ndiouga yaay Ami Thiam. Ndiouga Thiam ñoom dañoo doon ñoo xamante ni si luñ xew la rek dañ naan woo leen góor a jum. ndeysaan. waa di ci nuyu bu baax tamit sunu sëriñ sunu bàjjan soxna Fatou Sidi mu sëñ Abdou soxna Fatou mu sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahat. barki démb kër Abdoulaye Gise defal na ma taraanga yu yaatoo yaatoo. ndeysaan. maa ngi ko nuyu bu baax di ko woo ci bis bi. di woo tamit soxna Ndeye Fari Ndiaye. madame Ndiaye xam ne moom moo nekk ci mooy secrétaire Moustapha Diop. nit ku baax. madame Ndiaye. nit ku baax la. waaw ku ma bëgg ba léegi maa ngi mosuñoo gisante. mosuñoo gisee. dëgg la de te du toog ay fan yu ma yónnul addiya. nit ku baax la. moom madame Ndiaye ba léegi mosuñoo gisante. waaw nit ku baax la. waaw voilà di nuyu tamit madame Koyaate Fatoumata Zahra.
mooy soxna Seexu Koyaate. dëgg la ku baax la. Zara Mbow. xaraa ku ma bëgg lool ngir yonent bi. salaam. waaw maa ngi koy ziar bu baax di ko woo ci bis bi. di ko woo ci bés bi suba. waxtu waa ngi bis bi suba la dañu bëgg a bis bi suba la. moom daal Cheikh. dañu bëgg a tëjee képp koo xamante ni si daal moom yaa ngi dégg sama kàddu du ci woot ak sama benn xarit boo xam ne ku ma bëgg la. muy Dame mu sëñ Saliou. oto bii ne ci biti moo ma ko jox. waxal ne ma yor ko ba jàngi weesu. mu tëjee Serigne Saliou. Dame mu Serigne Saliou. Dame mu Serigne Saliou di sama xarit di sama nit. di ko yàlla Souleymane Faye bi. di ci woo tamit Fallou Galas Lo. Fallou Galas Lo. gaynde kokki. sans waa jàngoog. waaw Fallou Galas Lo. maa ngi koy Fallou Lo gaynde kokki. waaw. ah. waaw xamoo Fallou Lo. Fallou Lo transfert wa. Fallou Galas Lo. Fallou Galas Lo gaynde kokki. damay dégg turam rek. Cheikh xamagoo ko. kooku di nga ko xam léegi kooku day sëñ Mbàkke bu ma génne sëñ Mbàkke da lay woo léegi moom. man sama mag sama baay. sama yaay ko noonu maa turam laay dégg rek turam laay dégg rek yàlla. doomu Adja waaw Nena Tall la. turam rek laay dégg di. Fallou Lo Gaynde. kay del. ni ma dama laa seetaan ci télé bi ni ngay def ci tarixa yi. ak soxla loolu ndax sa yar rek yónni xale bu sawar. dégg nga loolu. yónni Firimani. oustaz Cheikh gis nga Firimani avant muy ñëw. noo def ñu yóbbante la ay promotion ba pare. dégg nga damaa bëgg mu tëjee la bistaari waxtu waa ngi dem de te gars yi dañuy dem journal. waaw kon mi ngoog foo gisee Fallou Lo sa xel. Fallou Galas Lo maa ngi ko woo di woo tamit Mbaye Diop sama xarit transfert. di ko yàlla baaxal koo xam ne bis bi ba ma ko dalee def ba tey man ak moom. at mu ne mu yeewal ma nag. ba noppi ñëw ànd ak njabootam. macha allah bëgg ma loolu di ci woo ma Samba Diop sama xarit boo xamante ni si moom bi may bëgg booba mën naa ni kenn xamuma. sama xarit sama doomu ndey sama nit. ma Samba Diop. maa ngi ko ci woo ci bis bi. tamit koo xam ne yow Sëñ Cheikh. soxna Ayda mu Sëñ Saliou. soxna Ayda mu Sëñ Saliou. Ayda mu Sëñ Saliou. waaw démb damaa dem këram mënuma dinaa jënd fukki taabal. bu ko waxee def ko. soxna Ayda. soxna Ayda mu Sëñ Saliou. ku baax la. démb dama faa dem mënuma fi ngay toog sax lay commencé daal di jënd ay taabal jox ma daal ne ma balaa bi subaa nga ñëw dinaa jënd fukki taabal. mooy borom social bu rëy bi ci weeru koor. soxna Ayda mu Sëñ Saliou. soxna Ayda mu Sëñ Saliou. kon mi ngoog. ci ñu tëjee la bista ñëwal. Cheikh man woy bi man mooy sama woy man. woy wi mën na maa fàtt. woy bi ëpp na. Serigne Bamba ci boppam moo mën a bind. góor a jum mën a way. Cheikh di ko décortiquer. su ma lay déglu nga di ko décortiquer sama xol bi day sedd Cheikh. Serigne Bamba li mu jox Seydouna Mohamed dafa kawe. ولكن عجل
Jibril alayhi salaamu la ànd ak moom war cal buraax